أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم gannaaw bi ñu santee yàlla ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim Niass di def vidéo bi nag ngir kontaan vraiment am mbégte am sant yàlla bu wér waaye nag jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy ndokkeel ko sant ko gërëm ko muy Cheikh Aboubacry Ibrahim Niass ñu gën ko xam ci Baye Mbaye MC Baye Mbaye booy déglu vidéo bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di kontaan ci yow di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak xam-xam bu yaatu macha allah di ñaanal say mag waaye di ñaanal say rakk di ñaanal mbokku taalibe yëpp waaye di ñaanal muqaddamu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yëpp di ziyaare beneen yoon waaye di la ndokkeel ci lan mooy xadara juma bi nga xam ne organisé nga ko le 14 bi passé ci fi nga xam ne mooy esplanade bu stade de l'amitié muy loo xam ne ñun lu ñu yàgg mébét la lu ñu yàgg bëgg la lu ñu yàgg ñaan ndax suñu mébét ak suñu ñaan mooy jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi am ci faydu bi ak jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi am ci li nga xam ne mooy diggante muqaddam yi ak taalibe yi te dara indiwu ko lu dul jaamu yàlla yi nga xam ne ñooy nekk ci diggante yi di dem ak a ñëw bu ñu waxee fii lii wax fële leen nettali lële ndax nag loolu mënta ñàkk ci mbooloo mu nekk noo def dina am ñoo xam ne tànk yooyu la ñuy taxawee waaye xadara bi tax na ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax jàngoro jooju bu doon 100% 80% yi saafarawu na ndax nag sëriñ ci ñëpp njabootu Maulana Cheikh Ibrahim Niass ñi ci ëpp ci doom yi ci kilifa yi daje nañ fa ñu ëpp ci muqaddam yi ci Dakar ak ci Sénégal daje nañ fa taalibe yi ñi ci ëpp daje nañ fa macha allah ñu toog tudd yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuub delluwaat ci yàlla ca nag loolu rek la yàlla bëgg loolu moo doon mission Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane ci loolu la nekkoon Maulana Cheikh Ibrahim Niass ci loolu la nekkoon mag ñu baax ñëpp ci loolu lañ nekkoon ci loolu lañ woo ay jullit yu booloo nag vraiment toog di tudd yàlla loolu beneen affaire la jéggi na dayo bu fekkoon dañoo daje rek toog waxtaan ku nekk waxtaan sa morom ku nekk wax sa problème ku nekk expliquer sa situation ragal naa ne balaa ñu fay jógee problème yëpp dinañ saafarawu waaye képp koo xamoon ne amoon nga ci jàngoro sax dina am koo xam ne mu nga ca mbooloo ma te mën na faj sa jàngoro ku fa amoon soxla yi du ñàkk ne am na ku nekkoon ca mbooloo ma ku mën a faj sa soxla loolu rek jar na jullit ñi rawatina tiyaan yi di daje saa su nekk ci jamono yu mel ni kon Baye Mbaye MC ñu ngi lay ndokkeel encore une fois di la nuyu di la ziyaara li ma ci gën a neex mooy jafe-jafe yi ak réeroo yi nga xam ne amoon na diggante yenn muqaddam yi ak yenn taalibe yi da ngay xam ne da ngay gis ne jotaay boobu saafara na lu bëri jotaay boobu defar na lu bëri réeroo nag mënta ñàkk ndax ay nit lañ waaw réeroo moom mënta ñàkk ndax ay nit lañ waaye gannaaw bu ñu réeroo it incha allah gis nañ ne jamono doon na ñëw ñu gindeeku te jamono jooju keroog le 14 mars foofu ci esplanade bu stade de l'amitié gis nañ ne jaamu 14 février excusez-moi jaamu yàlla yi gindeeku nañ waxtaan nañ tudd nañ yàlla saafonte nañ wane nañ seen mbëggeel ci ki nga xamante ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye wane nañ ko ci Cheikhu Tidiane bi nga xamante ne moo waral ñu daje di def xadra juma waaye wane nañ ko ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ne moom moo ñu jël nampal ñu loolu nga xam ne moo ñu boole ci buumu yàlla boobu te dootuñu tàqale ko illaa yawmi diini nga xam ne dinañ ci dund dee ci dekk ci incha allah moo tax dama ne woon naa def vidéo bi rek sante ko yàlla vraiment ndokkale ki nga xamante ne mooy Baye Mbaye MC ndax li mu def nii rëy na te lu jafe woon la waaye nag ak ndimbalu yàlla ak barke ki nga xam ne mooy baayam di Maulana Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi leen di waxal ñun taalibe Baye kontaan nañ ñu ngi sant yàlla te ñu ngi ñaan yàlla saa buñ ko mënee def nañ ko def saa buñ ko mënee dolli nañ ko dolli ndax nag mbooloo ajjuma rek lañ wax kon ajjuma bu jot fépp fu waay nekk na nga def xadara juma toog waxtaan indiwaat taalibe yi comme niñ ko xamee rek ñu xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay
am na yeneen wax yoo xam ne yu ci judd nag yooyu moom ñun duñ ci tontu ndax borom xam-xam yi wax nañ ci bu baax a baax a baax. ki nga xam ne nag dafa yor avion Concorde bu mag Boeing bu mag nekk ci jaww ji di dem talul di xool ki nga xam ne mu ngi nekk ci suuf yor Mercedes am wala leneen ndax moom fa mu jëm ma nga ca kaw. ki nekk ci suuf nag moom bu ko neexee mën na teen xool naan di wax dal di wax ci avion bi di ci sikk xëy na moteur baa ngay saxaar wala leneen ak leneen waaye ñu ngi sant yàlla di nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di kontaan di ñaan jullit yi rek ñu gën a nekk benn gën a laabal xol yi gën a tàppe xol yi xam ne lu mën a am ci jullit ñi rek ak liggéey bi lu mu métti métti rek ñun ñëpp li ñuy def rek li ñuy gars yi li ñuy wër rek mooy jël doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dañoo réeroon ci jamono indi ko ci watu Seydina Muhammad nga xam ne mooy malaan bu weex boobu nga xam ne buñ ko lalee dafay teew su ko defee njabootam fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna ñu ñëw daje teew zikkar seen kanam ki nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yi effectivement di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nag moom la yàlla njëkk a bind balaa muy bind leneen lu moom ñu ngi sant yàlla di ziyaare ñëpp di ndokkeelaat encore une fois Cheikh Aboubacry Ibrahima Niass ñu gën ko xam ci Baye Mbaye Niass di ziyaare muqaddam yëpp di ziyaare muqaddam yi fa teewoon yëpp Cheikh Murabbi yëpp bàyyiwuñ kenn ñu ngi kontaan di sant yàlla di kontaan ci doomu Baye kontaan ci njabootu Maulana Cheikh Ibrahim Niass yëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.